mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني وقلبي ساكري كما عند الممات مع الإيمان يالله سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد براي وكن ميسا لنا من شر حسد مع شر فم وشر عين يالله وذر سحر وذر خلق إنسهم مع جنهم والسوات السم يالله وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يمين الشمال يا رجاء يكن باب الهداية مخلاق القواية مفتاح الدراية يا سل قلق الوسل لنبلونكم لصابرين أحسب الناس لكاسبين bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alquran tey nag ñu ñëw di yeggale saar wi nga xam ne tàmbali woon nañ ko muy hal atee alal insaan doon saar woo xam ne saar la woo xam ne suñu boroom da ci recadré nit maanaam delloowaat ko ci raay bi ndax saar la woo xam ne mi ngi wàcc madinatul munawwar kon fekk na boobu mu tàmbali nag di wax yaa ayyuhal lasiina amanu waaye nag ku ne xam ne madinatul munawwara mboolem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa nekkee bari na ñoo xam ne nekkandoo woon na fa ak ñoom doonu toon na jullit ñi rek ñoo fa nekk ndax yonent bi muy doog a nekk Madina danga naan Madina ñaari kuréel ñoo fa nekk maanaam muy ñi gëm yàlla ak ñi weddi yàlla doon ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla muy ñu mel ne yahudi giiru yahudi yoo ne woon muy Bani Nadir Bani Qaynuqa ak mboolem bu dee giir yi nag doon giiru Xasraj nga xam ne ñoom ñëpp ci waa Madina lañ bokkoon ci ansaar yi muy giir googu nga xam ne bokk na ci giir yi gënoon a doon giir gu mag muy giiru Xasraj waaye bokk na ci ñi ca gënoon a baax nag doon ñooñu nga xam ne ñooy ansaar yi ci seen njiit la doonoon Bani Saad moomu nag daa doonoon boroomu cër bu mag a mag a mag xam ne mooy ki gën a tedd ci waa Madina xam ne Seydina Omar bi muy def kaye boobu nga xam ne doon recensé jullit ñi bokk na ci moom bi jullit ñi jàll bi yonent bi ak waa ahlu bayti jàllee ak ñi àndoon ak yonent bi jóge woon doon muhaajiroon yi ginnaaw bi ñu waxee ci ñoom ba noppi bi mu dikkee ci ansaar yi ci moom la tàmbalee kon loolu day wane ne ak tedd nga waaye nag jullit ñi dañoo nekk ak ñoo xam ne duñ ay jullit ba nim yàggee noonu ba ni naafiq mujjee amee ci biir waaw nga xam ne kuréel yi mujj na doon ñett ñi gëm yàlla ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ te Abdullah ibnu Ubay jiitu leen woon ban doon taxawal foofu sax ay jumaak yooyu noonu waaye nag biñ nekkee Madina ku mel ne Saad ibnu Ubaada ku baax la woon waaye nag bari na ay borom alal yu fa nekkoon ku mel ne Seydina Usmaan moom it doonoon ku mën a def te yàlla tax doonoon ku doon joxe alalam ci yoonu yàlla te lañ doon def lépp dañ ko doon def rek te yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek a tax loolu lépp nag ci aaya yi nga xam ne daaneel nañ ci démb te war cee tàmbaliwaat tey day firndeel loolu ndax yàlla sunu borom dafay fàttali doomi aadama ci lim ko bind ci lim ko sàkke ci ni mu doyee dee kon nit wërta rëy rëylu ci kanamu boroomam wërta rëy rëylu ci koroom yi ci kanam yi mboolem mbindaafanam ñu mel ne moom loolu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne
képp kuy nekk di la jéem a jaay maa la gën wala nangam mu ne tibbal suuf wan ko ndax ñun ñëpp doomi aadama lañ te sunu maam aadama sunu borom mi ngi ko bind ci suuf kon nga xam ne ñun ñëpp ci suuf la ñu bàyyi ko kon kenn warta rëy rëylu ci sa kanamu moroomu nawle loolu nag dana doon lu am solo ndax saar wi ba tey loolu di ciy dox di ci gën a tax doomi aadama mën a xam ne lii tax doomi aadama yàlla sunu borom def ko mu dem ba doon koo xam ne moo gën malaayika yi lan moo koy sabab mooy ginnaaw ba muy jëf-jëf ju baax ginnaaw ci lee la bàyyi ko waaye dana jëf-jëf ju baax ba mujj léppam doon leer daraam du doonati sobe lépp leer lay mujjee doon ci moom loolu nag lan moo koy joxe mooy lim doon wax rek ci ñi nga xam ne dañ daan joxe aw ñam te joxe gan ko daan joxe nag dañ koy joxe te yàlla sunu borom dong tax waaye boo leen cay sant sax ñu ne bu ñu ci sant bu ñu ci gërëm ñun yàlla dong nga tax ñuy def moo tax ñoom nag yàlla nag jëf jooju ñu jëf da cee bég mbég moo xam ne moo tax sunu borom bi mu leen di fay moom da leen koy jóor rek luñ foog ci xéewal ak luñ foogul la yàlla sunu borom di leen ko jóor nañu ko waxe woon démb ker gi nga xam ne yàlla dana leen ko keral ñu soonu nekk ci biir àjjana di gundaandaat waaye yàlla dogal nag nga xam ne ker sajaratu tuuba googu nga xam ne mooy ñëw keral leen sa ndërmtalu ci ñoom ñuy wett ci meññant mi di lekk te duñu gis dara naat lu dul rek lu seddu guy mooy bàyyi ko ci ñoom yàlla sunu borom indil leen bëtum ndox boo xam ne mi ngi tudd salsabil mu doon bëtu ndox boo xam ne moo dàqalem gën a weex perkaal mooy ndox mu ma am maanaa neexaay ba foo ko takk wees na kon xañ mi sëñ bi loolu xanaa neexaay ba kon jéggi na dayoo liñ doon lim wërsëgale woon waa bani Israël ca jamono ba nga xamee ne gëmoon nañ yàlla te daan jaamu yàlla te boole woon yàlla ak dara ba leen yàlla defalee xéewal ñu ban ànd ak yonent yàlla Muusa muy li ñuy wax mën na ak salwa googu mu leen wàccoon muy salwa googu nga xam ne lu muy mën na ak salwa nga xam ne mën nu maanaam looy xool daal mën na ak salwa muy gëmmen yooyu mu leen wàcciloon ak salwa xam ne salwa ba ko gisee moom it moo dàq lem gën a weex perkaal dooni weex tar noona nag salsabil noonu lay xaw a bindoo mooy ndox moo xam ne ñoom ñooñu doon joxe ay ñam la ci yàlla suñu borom di defal tiraanga yi toll noonu kon loolu lépp mbir la yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel ñu yemoon nag ci fukki aaya ak juróom-ñett kon ñu ñëw yeggale fi nga xam ne fa lañ yemoon a'uuzu billahi minas saytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuuna izaa ra'aytumuhum hasibtum lu'lu'an mansuuraa wa izaa ra'ayta samma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiiraa alayhim siyaabu sundusin xudrun wa istabraq wa xullu asaawira min fidda wa saqaahum rabbuhum saraban tahuura inna haazaa kaana lakum jazaa'an wa kaana sa'yukum mashkuuraa innaa nahnu nazzalnaa alayka al-qur'aana tarsiilaa innaa nahnu nazzalnaa alayka al-qur'aana tanziilaa fasbir li-hukmi rabbika wa laa tuti' minhum aasiman aw kafuuraa waskur isma rabbika bukratan wa asiilaa wa minal layli fasjud lahu wa sajjidhu laylan tawiilaa wa minal layli fasjud lahu wa sajjidhu laylan tawiilaa
إن هؤلاء يحبون العاجلة وسكرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وسددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته وسالمين أعد لهم عذابا أليما بقي ndeysaan alxuraan da daa neex lool na xam naa suñu baat bi daa naqari lool moo ngi jégul baax ci njàng mi de waaye nag dafa fekk ne comme que alayhi salaatu wasalaam dafa wax na zayyinul qur'aan bi aswaatikum moo tax nuy kii rek te warsa it daa xaw a méttee jàng lool wax dëgg yàlla warsa moom daa métti lool bokk na ci mooy xiraa bi gën a naqaree jàngi kon mbokk yi bu ngeen déggee aaya yooyu nga xam ne indi nañ ko nga déglu aaya démb yi da ngay gis ne doomi aadama bu ko suñ boroom di fàttali fa mu bàyyi ko day bañ rek yàlla di ko jox tiraanga yi di ko jox ba mu bëgg a fàtte fa mu jóge woon ba mën naa dem ba bëgg a diir mbagg borom bi wala mu dem ba bëgg a teg boppam foo xam ne nag mën na faa fekk borom bi te suñ borom bëggul loolu moo tax doomi aadama saa su ne suñ borom di ko maanaam recadré di ko delloo siwaat di ko fàttali fa mu bàyyi ko waaye nag tekkiwul ne suñ borom day tuutal doomi aadama waaye dafa xam li mu bind ndax yàlla moo bind doomi aadama xam ne doomi aadama ku gaaw a fàtte la xam ne doomi aadama am na ci ñoo xam ne dañoo gaaw a bew ndaxte nit ki dana nekk ci naqar ba génn ci di dund lu neex dana dem ba fàtte sax jàpp ne moom ndax mas naa jaar ci ak baadoola li ñu tuddee baadoola lan moo koy sabab mooy comme yàlla xéewal gum ko xéewalal di ko wéral comme Firawna ni mu bindoo woon xam ne yàlla da ko wërsëgal mu dund lu ëpp 4 téeméeran mus sa gis lu ko metti mus sa gis lu ko naqari waaye lan la mujjee def mooy yàlla la mujjee def morom nee na yee moom it yàlla la moo tax nag doomi aadama rawatina yow jullit bi lii lépp soo ko déggee lii nag suñu borom da koo maasale moom muy ki gëm yàlla ak ki gëmut yàlla waaye ba mu demee ba ci biir nag wane na ne nag teraanga yu tedd yu mag yi nag ñan ñoo ko moom mooy ñi nga xam ne ñoom donte ne ay doomi aadama lañ waaye dañoo mujjee gëm seen borom dëggal ca gëm googa saxoo di jaamu yàlla seen borom ba mu jaral leen ñuy jël la ñu gën a bëgg ci seen alal ndaxte almaalu saqiqatu ruux ba tey loolu la yonent bi wax nee na alal dafa sax ci xolub borom ba tey ngay jël li nga gën a bëgg di ko joxe ci yoonu yàlla kon kooku day wane ne sa njullite lu dëggu la ba ci ñi nga xam ne sax duñ ay jullit waaye ñu tabe lañ ñooñu ëllëg sax yàlla du leen lakk ca sawara am na feneen fu leen suñ borom xaroo muy fu ñuy wax lexraaf ñooñu duñu dem àjjana waaye am na ci ñoo xam ne meloo nañ melokaan yu baax yoo xam ne suñ borom doo làmboo benn melokaan ci meloom yi mu di la lakk yenn lakk yi kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne jàmm bi da ko war a bàyyi xel rawatina nag kon yow mi gëm yàlla moo tax suñ borom fay gi nga xam ne moom lay fay ñi gëm yàlla ak di leen gën a ak soññe gi muy soññee ci farlu ci jaamu yàlla yi ci guddi yi ci bëccëg yi loolu lépp danañ ko ci déggee kon def lu baax rek moo am solo mbokk yi ginnaaw ba ñu musuloo ci seytaane julli ci yonente bu tedd sant yàlla sunu borom julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax borom bi ba muy wax ci fay gi nga xam ne mi ngi koy fay ñi nga xam ne dañ doon jël aw ñam di ko joxe te yàlla tax ak doon jëf-jëf ju baax yàlla fay gim leen fay defal leen ay xéewal musal leen ci tumuranke yóbbu leen àjjana dox seen digganteeg naaj wi
ba jant bi du leen tiim di leen sonal ci dara yàlla di leen fa fekk ki xéewal ca gën gaa rafetalu xéewal loolu lépp la ko sabab nag mooy def lu baax li nga xam ne ñu ngi ko doon def waaye yemu ca sun boroom defal leen fa bëtum ndox boo xam ne dañ cey naan waaye it naan yooyu noonu sax ba ci jinjeer naan yu ama am solo mu leen di dikkal ñu di ko fa naan jinjeeri àjjana nag wuute na ak jinjeeri àdduna ji ndax jinjeeri àdduna ji lim baaxe mën a saafara lu ne sun borom moom xam nga ne lu ñu misaal fii rek foofa lay dàqee waaye yemut ca naan yooyu noonu nga xam ne day doon jinjeer ju neex ba jéggi dayoo waaye bëtu ndox booba nga xam ne moom la tudd salsabil muy niñ ko waxee sànq rek muy ndox mu neex moo xam ne foo ko takk wees na ko mu ne yemu ca nag yow yenente bi ñi nga xam ne ñoom day ña nga foofa duñ fa wédde comme nekk di wéet ak yooyu mu ne ay xale dana fa nekk yoo xam ne it wala nga ne ay ñaari doom yoo xam ne nag duñu dee waaw maanaam ñu fay nekk dundin woo xam ne ay doom yoo xam ne duñu dee dinañu doxantu ci seen kaw wala danañ doxantu ci seeni kanam soo leen gisee nag mu ne ñooñu day soo leen gisee da ngay dem ba jàppe leen ne maanaam ñoom ay perlan rek yu tasaare foofu waaw allahu akbar waaw nga xam ne ñoom boo leen gisee maanaam di nga leen jàppe ne perle yu tasaare maanaam perle yu tasaaroo ne per moom bu tasaaroo da ngay gis foo xool rek da ngay gis muy nes si di leer rafet lool ba jéggi dayoo kon ajjana kenn du fa nekk di wéet wala di jaaxle wala dara di la jaaxal ci dara wala nga ne ay xale ngay wër ca ñoom ay xale ñi ngay wër ca ñoom sax ci ndaw allahu akbar mu ne soo leen gisee da ngay foog ne ni njimuñu tasaare lañ allahu akbar mu ne ko bu keroogee day soo ko gisee day wala soo leen fa gisee saa yoo ko gisee wala soo ko fa gisee da nga fa gisaale xéewal ak nguur gu màgg gu kéemaane goo xam ne sunu borom defal na leen ko waaw am ñooñu nga xam ne dañ daan jëf yu baax allahu akbar mu ne yemuñu ci de mu ne ñoom day soo leen gisee dañuy sol yére yun sooy maanaam sol ay mbubb yoo xam ne dañ koo sooy maanaam ñaw ko ñaw yu rafet mooy comme saaru baylaat yi niñ koy def nii ñaw ko ñaw sooy yoo xam ne dañ koy daamine yu kii lay ndeysaan ñaw yu rafet waaw wërale ko nag ñaw ko nag wëñ gu wert xam ne wëñ gu wert lañ koy ñawe mu ne moom la ñuy jiital suñuy waaj maanaam moom la ñuy jiital waaje ko mu ne yemu ci de waaye dañ leen di takka sax caqi xaalis yu rafet allahu akbar mu ne nag ginnaaw ba ñu takkee nag caqi xaalis yu rafet yooyu nag yemuñu ca sun borom nag di leen nàndal di leen fa jox nag ay naan yu laab naan yoo xam ne naan yu neex yu ñu laabal ci seen ndigalul borom subhanahu wa taala xoolal rek comme tey jii mi ngi mel ne comme baylaat bii ma sol nii nga gis waaw moom sax daan méngu baylaat bu wert laa sol ñu ñaw ko wëñ bu wert waaw ñu ñaw ko ñaw yu rafet waaw ñaw ko ñaw yu sooy ñaw ko ba mu fees dell li ñuy wax daamine nga daamine ko ba mu fees dell comme booy dugg boo doon dox nii tey ni ngay gis nit ñi bu ci ku ci sol yére bu rafet daamine ko ba mu kii ñu naan yii yow sa yére bi rafet na bu boobaa nag ñoom noonu lay demee moo tax gis nga sama mag ñi kenn du ñoom moo tax ñoom loolu sax dañ koy gànga ndaxte ab jullit day gànga lu baax moo tax gis nga dañuy jël ab xaftaan wala ñu jël dara ñaw ko ay sooy yu rafet ñaw ko wëñuk sooy gu rafet waaw ngir rek gaan nga ci loolu noonu ngir rek barkeeloo ko moo tax nag ñu ñaw ko ñaw yu rafet sooy ko nag ci wëñ gu wert nga xam ne ñoom moom la ñuy waaje ba noppi nag ñu takkal leen maanaam caq yoo xam ne caq xaalis la yu rafet di briller foo toll di gis muy briller yemuñu ci nag yàlla suñu borom di joxe ndigal nag ñu leen di servir ci biir ajjana façon naan yu laab naan gu laab yépp suñu borom jox leen ko mboolem lu leen yàlla tere woon fii rek bu boobaa keroog nag mu daganal leen ko ci lu xel daj ak lu xel dajut allahu akbar su ko defee nag ñoom tiraanga yi day dem ba mujj da leen di yëm mu mel ne dañooy laaj yonent bi ne leen ñoom ñooñ day tiraanga yooyu leen yàlla defal lépp nag lii nag ne loolu la leen yàlla mu ne leen lii nag
mooy seen neexal yi nga xam ne moom mooy pay gi leen yàlla jox, wala nga ne mooy seen neexal yi nga xam ne moom la leen yàlla jox ci seen jëf yi ngeen xam ne daa ngeen ko jëf te seen jëf yooyu jëf ju yàlla nangu la, jëf ju yàlla sant la. allahu akbar, yàlla nañu ko yàlla defal ko mboolem jullit. moo tax mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nun yàlla sa boroom noo wàcce ci yow alquran ndànk-ndànk, wala nga ne nun yàlla noo wàcce alquran ci doomi aadama. waaw nun yàlla noo wàcce alquran ci doomi aadama. kon loolu rek day wane waat tànneef gi nga xam ne suñu borom tànn na ko doomi aadama, def ko xalifatullahi fil ard. loolu rek am ko waxoon ci suuratu baqara, loolu rek day firndeel lii. waaye ba tey mën nga ne it nun yàlla noo wàcce ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nun yàlla noo wàcce ci yow alquran ndànk-ndànk. xam ne doonu lu ñëw rek ne lépp ñu solonoo la ko ngir mu gaañ la wala mu doon kii, waaye dañ ko wàcce ci yow ndànk-ndànk ba lépp mat. mooy ni alquran daan ñëwee par événement bu amee am lu ñëw, événement bu amee am lu ñëw, événement bu amee am lu ñëw, ba ni alquran ñëwee ba jeex. allahu akbar. moo tax mu ne ko yow yonent bi kon na ngay muñ sa dogalu borom, li yàlla dogal ci yow na lay neex, danga koy muñ tey bàyyi xel sa borom, te bañ a topp nag ñi nga xam ne ñoom dañoo doon ñi nga xam ne dañuy jëf ay bàkkaar. kon loolu dafa mat a bàyyi xel. kon jaam bi ne si mën a dégg mooy jaam bi kon lépp lu yàlla dogal ci moom na ko neex, lépp lu yàlla dogal ci bokkum jaamam it na ko neex, teraanga ju ko yàlla mën a jox na ko neex. loolu nag da ngay gis ne comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Ubay bi mu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jéem a def tout pour jiite ko, ndax doomam daa doonoon ku jàmbaare ci jullit ñi. kon yooyu yëpp te yàlla li muy dogal, yàlla dana dimbale doom mu gëm, mu def baay du gëm. ci diggante Ikrima ak baayam dafay wane, diggante Abdullah ibn Ubay ak doomam danga ko ciy jàngate ba tey. waaye nag mu ne ko kon li yàlla su boroom di dogal na lay neex, tey na ngay bàyyi xel sa boroom ci ab dogalam, te bul di topp nag ñoom kenn kuy def bàkkaar. waaw wala muy ku ab yéefar di weddi yàlla. waaw képp koo xam ne defkatu bàkkaar daal wala mu doon ko weddi yàlla, bul bëgg a maslaak moom nag ba mu bëgg la caa yóbbaale. Allahu akbar. kon loolu jullit bu de ab yóbbal la ci moom mu war a bàyyi xel loolu. mu ne ko lii la yàlla defal nag leen rek moom moo ci yow doomi aadama, wala nga ne yow yonent bi, wala mboolem yéen ñi gëm, wala mboolem yéen doomi aadama yi, ndax saaru doomi aadama la, wala yéen doomi aadama yi. mboolem xéewal yi leen yàlla defal nag dee leen ci sant yàlla. mu ne ko nag te na ngay tudd sa boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy sa boroom, te defal leen ni xéewal mboolem doomi aadama yi ci subaak ci ngoon yi. ndax lii moom mboolem doomi aadama yi yëpp dañoo war di sant yàlla ci tànn gi mu leen tànn rek def leen ñu doon doomi aadama. loolu rek jaam bu ci nekk da cee war a sant yàlla, ndax bëgg a doon doomi aadama taxu koo doon. beneen ba ca tegu it bëgg a doon bi nga doonee doomi aadama yàlla def la manqué wu sa xel manqué wu dara, dofoo maanaam nga doon nit ku mat sëg yor xel di xalaat. loolu rek da nga ko war a sant yàlla. waaw yàlla nettu la ci dara, def la nga doon doomi aadama. kon war ngaa góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom, bàyyi ko xel di ko sant tey tudd turam nag ci suba yi ak ci ngoon yi. nam ko waxee woon rek faskuruni askurkum waskur wali wala takfurun. kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne jaam bi daf ko war di bàyyi xel ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. moo tax mu ne ko na ngay tudd sa borom ci suba yi ak ci ngoon yi. kon jaamu yàlla moom waxtu yëpp lañ ko war a def. rawatina nag li nga ciy gën a dégg mooy boo xëyee teg say tànk ci suuf da lay tëkku di ne la yow doomi aadama defal lu la neex, waaye yàgg-yàgg ci sama biir ngay mujj. kon yow jaam bi ngay teg sa tànk dangaa war a sant yàlla, ndax nit nelaw na te yeewuwut, yeewu jee barsàq, yow nga nelaw yeewu teg say tànk suuf. loolu kon war nga caa sant yàlla te xam ne ndimbal la lu la yàlla defal. kon jaam bi war naa bàyyi xel loolu bu baax. waaw nga dem ba ngoon nga war a dellu santaat yàlla sa borom, di ko tudd, di ko màggal, di ko kañ. ndax nit xëy na wàcc ab lalam, xëy dem liggéey wàcc duggaatul këram, moo xam mu def soog ci yoon yi, moo xam. kon loolu lépp jaam bi bu la ko yàlla wërsëgalee, foo toll rek war ngay sant yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi. moo tax mu ne ko loolu nag yow doomi aadama bi bu ci yem rek ci suba yi ak ci ngoon yi de, waaye mu ne ko te guddi gi itam na nga koy sujjóot, maanaam di taxaw di nawaafil, di naafila, di bàyyi xel sa borom, di sujjóot. ndax mbokk yi am na scientifique boo xam ne dugg na ci diine l'islam. lan moo tax mu dugg ci diine l'islam? muy sujjóot
moo tax mu dugg ci diine lislaam maanaam bu julli ñi bu ñuy julli ni ñuy sëgg ci suuf loolu moo tax mu dugg ci diine lislaam moo tax mu ne ko ci guddi yi tamit nag bul koy neenal waaw na nga ci jóg di julli di sujjootal sa borom ci guddi yi ak di ko sàbbaal waaw ci waxtu lu mu gën a guddi nga jóg di sàbbaal sa borom ci lu baree bari waaw ci lu bari waaw suñu borom loolu wax dafa wax ne ci lu baree bari waaw di tudd yàlla sa borom di ko sàbbaal ci diir bu yàgg waaw kon loolu lépp daa doon loo xam ne jaam bi war na ko bàyyi xel ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala waaw te wiilan waaw kon nag lu mat a bàyyi xel la jaam bi saa yooy julli nga amuk dal bokk na ci sax ci faratay julli mooy dal yamoo toftole sëlmal jataayu sëlmal waaw dal ak yamoo googu noonu dafa am solo waaw julli faratay julli bokk na ci nga doon ko dal bañ a mel ne yàkkamte génn gi di yamale say cërit bañ di baj waaw kon nga xam ne boo xoolee fukk ak juróom ya fukki farata julli fukk ak juróom yi loolu da caa bokk ci fukk ak juróom ya muy dal ak yamoo te loolu mooy tax nga am teewlu ci sa digganteeg sa borom waaw te it nag mu doon rakkaay yoo xam ne rakkaay yu teey lay doon nga ci xalam sa borom subhanahu wa taala ci bàyyi xel sa borom nga mën a xam ne guddi gi nii mu lëndëmi nga teg ne guddi gi kat li muy lëndëm biir bàmmeel ko gën a lëndëm ndax dana leer ak du leer ngay teewlu noonu booy julli guddi mu mel ne yow yaa ngi ci biir bàmmeel da lay dimbale sa digganteeg sa borom day tax da ngay mujj amuk teewlu booy julli bëccëg nag nga xam ne bëccëg gi dafa leer naññ te bëgg ngaa teewlu te bëggoo dara la yàqal nga bàyyi xel bu dee mas ngaa gunge am néew ba gis ñu koy dugal ci kaam gi nga jël loolu teg ko sa kanam mu jàppe ne yow lañ doon dugal noonu da ngay dem ba mujj gi yow jaam bi da ngay am ragal yàlla gu mat sëkk di nga dem ba mujj gi loola fëkk du yomb ndax looy defati rek da ngay am teewlu yàlla gu dëgër ngay dem ba mujj gi nag defub safaan dootu la yomb ci dara loolu nag góor yàlla yi noonu la ñuy doxee seen digg ak seen borom mu doon lu mat a bàyyi xel scientifique boobu nga xam ne nag li ko tax a dugg ci diine nee na gis na ne doomi aadama ñi doonul ay jullit bari na ci ñoo xam ne mettitu bopp moo leen di faat te gis na ne jullit bi day am mettitu bopp boo xam ne bu dalee ku dul ab jullit day faatu te moom jullit bi da koy dal te du tax mu mën a faatu mu ne lan ci la def ba découvrir nekk te nee na am na ay appareil yu ne ci suuf yoo xam ne saa yoo sëggee sa tenq yi bu tegoo comme noonu tenq yi mel mu tegu ci suuf ak catu kii nee na am na appareil boo xam ne li tàmbalee ci catu baaraam bi ci catu weey ci baaraam bi ba ci jëbi mboolem tawat ji ne woon foofu am na appareil bu ne ci suuf si boo xam ne da koy xëcc di dindi tawat yi nekk foofu yëpp mu ne looloo tax jullit ñi maanaam mettitu bopp ngir mu faat leen yombut wala ku ci mettitu bopp faatit bu daloon ab yéefar day dee sirle ko kon loolu doon loo xam ne lu ama solo la ci di taxawal julli allahu akbar moo tax mu ne ko yow yonante bi ñi may bañ na nga topp leen ci seeni jëf te mën nañoo dem ba yóbbu la ci li nga xam ne mooy bàkkaar wala di weddi yàlla mu ne nag ñooña mu ne ñoom dañoo bëgg àddina mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg àddina seen lépp rek àddina la loolu dafa am ci nit ñi am na ñoo xam ne donte ne ay julli lañ ñoom àddina lañ jiital sax ci jaamu yàlla yow mi ñu gis ngay góorgóorlu sa diggante ak sa borom di jaamu yàlla dañuy yaakaar ne da ngaa tardé wala da ngaa amul foo jëm wala nangam te xamul ne maanaam bokk na ci liy bijji wërsëg sax mooy jaamu yàlla fii mu ne nii juróom benn yi bijji wërsëg yëpp juróom yëpp ci yàlla suñu borom lay delluwaan mag benn rek mooy bi nga xam ne jaam bi day jug defi ko muy comme li ñuy wax maanaam alxamalu maanaam pour dem liggéey daal jëf joo xam ne da nga ciy liggéey waaye ci des yëpp da nga ci mën a am moo tax mu ne ñoom ñooñ nag dañoo bëgg àdduna waaw te dañoo sàggan lool bis penc ba waaw ginnaawal ko lool dëgg yam ci bëgg àdduna lool sàggan ci seen digganteeg seen borom duñ taxawal guddi yu julli duñ nekk di sàbbal yàlla duñ xalam seen digganteeg seen borom waaye sàggan lool te farlu lool ci seen mbirum àdduna waaw lu leen may dërëm moom wala lu leen may xaalis dañ ciy sawar lool man ko lool bari ci pexe lool waaye lu leen dox seen digganteeg seen borom dañ cee yaafus dañ cee sàggan ba noppi yemuñu ci nag ñu sàggane bis penc ma mooy bis bu diis ba ginnaawal ko lool allahu akbar waaye mu ne ko yow yonante bi na nga xam ne nun yàlla nun noo leen bind de ñooñu noonu di sàggane julleeg sàggane lépp ni ñu defee ñii nii farlu ci jaamu yàlla
kàttan gi ñu jox ñooñu ngir ñu jaam yàlla moom la leen yàlla jox waaye nag ñoom kàttan gi delloowuñ ko yàlla moo tax mu ne ko nun noo leen bind may leen ñu am kàttan te yemuñu ci de nun yàlla sunu neexoon ñu wuutal fi ñeneen ñoo xam ne ñoo fi nekk ci àdduna di fi dund waaye nag yàlla da koo soob neex ko rek mu wëcc ñu fi ñun doomi aadama yi kon ñun dara waruñu lu dul jaam yàlla ab jaam dara waru ko lu dul jaam yàlla moo tax suñu borom yi wax na ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun waaw comme que nag loolu moom luñ war a bàyyi xel la jaam bu ne war na koo bàyyi xel ci digganteem ak boromam waaw comme que yàlla moo ñu bind indi ñu fii ci suuf defal ñu am kattan te su ko neexoon mu jëlee ñu fi indi fi ñeneen te du ko wàññi dara du yokk ci ngorom gi dara waay mbokk yi nañ góorgóorlu ci jaam yàlla kon te bañ a yàqante te bëggante te soppante te bàyyante xel te bën a xëccoom poñox siitu àdduna bi te àdduna rek bañ ñoo yitteel ñuy bàyyi xel sunu borom. moo tax mu ne ko yow yonent bi nag lii lépp ma la wax fàttali ko mboolem nit ñi mu ne nañ xam ne nag te yàlla sunu borom mu ne lii de ak fàttali la nag waaw képp ku mu sopp waaw képp ku ko sopp waaw ma ngir lan mu mën a jóg nag sóobu nag aw ca yoonu wu jub wa muy yoonu sunu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne yéen nit ñi ku jàppe ne nag moom dara nga ba foog ne kàttan gi la yàlla defal tax na maanaam pexe yu ne am nga ko wala wan ngaa defal mu ne mënul leen a sottal dara kon loolu li ñu ci dee mooy lu nit def mu sotti rek yàlla la soob yëfar yu bon yii muy Amérique ak Israël gu bon gii lii ñuy def ci jullit yëpp jàpp leen di leen rey di nangu seen suuf di leen rey loolu lépp yàlla dafa neex yàlla rek waaye bu neexee yàlla bi say ñëw mu soppi lépp ba mel ni musta am toroxal leen ñoom ñëpp ban na tot ndax kàttan yii ñu am kat am na ñu ci jiitu woon tey Misra gii den taqaloog Palestine ñu falañ ceeroo ñi seetaan seen mbokk jullit yooyu yàlla joxoon na Firawna kàttan goo xam ne daanaka àdduna bi moo fi notoon te Firawna Égypte googu la dëkkoon waaw tey jii nag ñoom Israël nii ñuy def ànd kook américain yi muy jëf yu bon yi ñuy jëf ci jullit ñi mu ne nag yàlla képp nag la sopp waaw yéen nit mënu leen a sottal dara waaw mënu leen a sottal dara waaw te lu dul ne dafa noo soob waaw lu dul def mu sott rek dafa soob yàlla sunu borom waaw moo tax mu ne yàlla moomu nag moom ko xam la te yàlla ko xereñ la waaw nit mënta sottal dara lu dul rek dafa soob yàlla sunu borom te yàlla moom kat ko xam la te yàlla ko xereñ la kon yàlla kenn mënu koo nax ci leen lii di xew nii lépp moom la soob rek waaye su ko neexoon tey mu dañ yàlla sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga toroxal Israël ci barke alquran ci barke saar wu tedd wi yàlla sunu borom yàlla nga toroxal Israël ak Amérique mi koy jàppale ak mbooleem ku nekk ci suuf di ko jàppale moo xam muy jullit buy naafiq ne ci suuf di joxe ay essence ak joxe naam kum ci mën a doon yàlla sunu borom yàlla na nga ko toroxal bu doon te ne sax dafa doon ab jullit nekk ci biir jullit ñi ba noppi waññeer bi ko di financé yàlla sunu borom yàlla nga daane seeni nguur ñoom ñëpp toroxal leen ñoom ñëpp ba jullit ñi mën a am jàmm yàlla sunu borom ndong la koy ñaan te di la ko dagaan moo tax mu ne ko yow yonente bi man yàlla sa borom wala man yàlla seen borom may tabbal ku ma soob ci sama yërmande waaw ku ko neex rek moom moo koy tabbal ci yërmandeem moom yàlla sunu borom loolu nag mooy lam ko waxoon rek ca bàyyi taxam ba mu amee yéene bëgg mu tuub lool dugg ci diine te taxul mu kii ba mu demee ba war da mu ne ko ay yow sama bàyyi waxal laa ilaha illallah Abu Jahli nag Abu Lahab ak Abu Sufyaan ak Xutba ak Sayba Xutayba taxaw ci wetam naan ko yow ndax ñeme nga nekk ci li nga nekk ba dara dese wala loolu nga war a fekk ji say baay ak say maam di bàyyi suñ diine jii di dem ci jeneen diine yàlla moo na mun mu tuub mu daal ne man daal dee naa daal ci diine yi sama diine dee naa ci diine laataa ko xusaa ak man allahu akbar muy xërëm yeen doon jàmm yàlla jërug room kon yonent bi bu fekkoon ne moom mooy xool ku ko neex mu dugal ko diine kon bàyyi taxam boobu noonu mu dugal ko ci diine waaye yàlla suñ borom moom mooy tabbal ku ko soob ci yërmandeem yàlla suñ borom mooy def ku ko neex ku ko soob mu déggloo ko diine loolu it hadis ñëw na ci am na beneen hadis boo xam ne sax day wax ne yow yonent bi du yow yaay dugal ku la soob waaye nun yàlla nooy xool ko ñu neex ñu déggloo ko diine waaw allahu akbar loolu nag day méngoog kon nga gis ne alxuraan bari na ci
aaya yoo xam ne hadis moo leen firi am na ci aaya yoo xam ne danañ firi seen moroomu aaya waaye am na ci aaya yoo xam ne yu ci bëri hadis moo ñëw gën koo sara moo tax nag ñu mel ne xuraan yoon yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne maanaam alxuraan kese loolu moom ak kàccoor la moom loolu moom ak kàccoor gu dog la waaw ak kàccoor gu dog la nit ñëw jox la paanub soow nga tànq ci benn kaas na man benn bii dong laa reconnaître na mooy soow li ci des lépp dara du ci soow waaye sëñ bi loolu ak kàccoor mënu ko weesu wala yaasu billah yàlla na ci yàlla musal moo tax mu ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy tooñkat yi yàlla moo leen génn ci yërmandeem waaye tooñkat yooyu day yàlla suñu borom waajalal na leen mbugal mu métte mu tar moo xam ne dana leen dar ëllëg allahu akbar mbokk yi saar wi ñun doomi aadama war nañ cee waaru nit bu fekkoon ne lu mu dégg rek ci lu ko war a waar mu waaru ci lu gaaw te dootul dellu te dootul kéeti saar wi doy na sëkk ci waaru maanaam saar wi ni nga koy gisee da ngay gis ne suñu borom dafa résumé jëmmi doomi aadama jikkoy doomi aadama la suñu borom résumé nit ci bu ko yàlla defee xéewal pattut lagguwut defut dara xéewal yi di sotteeku biir ak biti su ko yàlla dimbalewut beew da koy yomb waaye am na ci jaam yoo xam ne ñoom bu ñu yoree adduna ak lu ci biir du yàq dara ci seen tawhiid dañuy gëm yàlla bàyyi xel seen borom subhaanahu wa taala wala lu ñu yor bokk ko julli ñi waaye am na ñoo xam ne maanaam mbirum adduna yitteel na leen ba fàbbi leen ban fàtte yàlla seen borom seen kàttan gépp seen lépp pexe yi xel meeg lépp ci pexem adduna rek nu ñuy fexeele adduna waaw fexe rek seen pexe yépp daal ci nu ñuy def rek bu bari alal lay doon pexe nu ñu fexe ba jekku àdduna nu ñu fexe ba fu ñuy tudd nituk àdduna tudd leen ci wet ga waaye seen diggante seen borom daanaka du leen jaral dara wala yaasu billah loolu nag yàlla ñu ci yàlla musal xam naa ne mbokk yi bu ñu ko toppee dana gën a gudd ndax gudd na ba noppi waaye lu ci jëm ñu sant ko yàlla sunu borom lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne matadik doomi aadama la seen bokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax a wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa mbokk yi di leen fàttali ne képp koo xam ne nag tawati hémorroïde sonal na la boo ñu jokkee ci sunu numéro 76 513 86 27 incha allah dina la ci taxaw bu soobee sunu borom incha allah ginnaaw loolu it di leen wax ne képp koo xam ne waxtaan yi mi ngi lay raw wala nga bëgg di am xibaaru international yi boo ñu toppee ci Ngaabu Xam-Xam TV di incha allahu rabbi taala mboolem lu jëm ci wàllu information internationale yi dara du la ci raw bu soobee sunu borom te it sa wàllu diine it dara du la ci ump bu soobee sunu borom rawatina nag lu jëm ci téere borom bi subhanahu wa taala seen bokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafa yéen ñi laajte nag seen bi lan la ñuy bind wolofal lañ ko defee muy ngaabu dañ koo bind ci wolofal lañ ko bindee kon ngeen bàyyi ko xel baax incha allahu rabbi taala muy Ngaabu Xam-Xam TV jërë ngeen jëf